bismillahi rahmaani rahim salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi ñu ngi del siwaat fii ci barab bu tedd bi fas yéene yëkkati ay kàddu yu am solo yoo xamante ni day bàyyi ko sunu jëwriñ ji muy sëriñ Saliou Sall bu jógee ci kàddoom ñëw ci sunu jëwriñ ji nga xamante ni moom lañu ko sëriñ bi jox bu yàggut ñaan suñu borom wéral ko guddal oo fanam muy sëriñ Abdou Ndiaye muy kàddu yoo xam ne nag yu mat a bàyyi xel la ndax kàddu yu leer lay doon incha allah yoo xam ne liñ ci jublu rek mooy leeral ku ñëw ba ci barab bi nag ngay leeral dong ngay sëriñ Saliou yi nga xamante ni sëriñ bi moo leen leeral la lépp loolu dana dalum xel loolu nag tax na danañ jox kàddu gi sëriñ Saliou Sall ngir mu leeral gannaaw bi mu yebalee ci tool yi ñu wëri ko ba dikk incha allahu taala jàkkaarloog sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mu jàppal ñu bis mu am kàddu yoo xam ne wax na ko bi mu ko waxee li ko sëriñ bi tontu ak ba mu noppee fa mu joxeñ baaraamam bëgg ñëpp topp ko loolu itam dana ko leeral buñ noppee itam sëriñ Abdou Ndiaye ci boppam dina jël kàddu leeral tuuti ci dim fas yéene ànd ak donga yi ñu gën a déggoo gën a mànkoo gën a yëgoo yàlla nañ ci am ndimbala sëriñ bi ci barkeb sëriñ Saliou waaye bu nopp kàddu yooyu itam jàllee danañ jox ci kàddu turu donga yëpp nag ki nga xam ne mooy sëriñ Mahamadou Sy nga xamante ni waykat la ci barab bi di borom xam-xam te it ñëpp xam ne ne bu ko donga yi joxee kàddu ngir mu wax ci seen tur kàddu yooyu dina am solo lool tubarkalla macha allah ndax itam doxinu murid sadiq daa am solo lool sifatu sadixal muridu bixtisaar arbaatu natamtuha xaw fa tiraar loolaay la Bamba wax ca gaa yee saadix dégg lu nga xam ne kii sore nag faasix asit ko fii mahabbatin say xeebat nam soppe seexi Bamba bir ne kuy murid su mam tisaala amrihi ay suwarat baatum ndigal fu mu ko dégg na bërit te dootu am ci soxla fenn li fekk ndigal lay yegg loola bir na watar ko ixtiyaara mutlaxan walaw du dox di gaari lii sëriñ moo tax mu raw bi baatirin ali fii maaxat raw Seex Bamba fóot na ab xolom ba dootu beew kon boole na melaw murid saadix yi yàlla naan ca kaw sarak firdawsi moo géppuru gu jox sëriñ bi boppam ku ne amin déwén da nga fi dellu si wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ahousu billahi min asheytaan arrajimi bismillahi rahmani arrahimi yéen sama bokki dongoy tërbi yi ci kër Serigne Saliou fu fi waay mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew man Saliou Sall maa ngi leen di nuyu lu bari lool te di leen siyaare te di leen balu àq ginnaaw buñ leen nuyoo ba noppi nag li ñu waroon a jiital mooy sant Serigne Saliou Mbacké sunu sang bi tey ñaan ci yàlla sunu borom ay leeram di gën di dotti ko fu mu mën a toll rek di ñaanal itam Serigne Cheikh Mbacké moom Cheikh Saliou yàlla sa borom gën a guddal fanam ak i rakkam gën a guddal seeni fan lool te wéral seeni cër te tëbb leen nag ay xéewal yoo xamante ne bii yu yaatu lay doon ba lu ñu bëgg a liggéeyal seen maam ja Seyxul Xadim bëgg koo liggéey ci lislaam bëgg koo liggéeyal seen waajur wa Cheikh Saliou Mbacké mu jàppandi leen di ñaanalit nag sunu mbokki dongoy tërbiye fu ñu fi mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew yàlla sa borom guddal seeni fan te wéral leen te may leen ay xéewal yoo xamante ne bii yaatu lay doon yoo xam ne day bëbb di wal di sotti ko ne waame yoo xam ne dootul séwét ba keroog nooy fekk Cheikh Saliou sunu sang ba ñoo ngi leen koy ñaanal ci barki Serigne Saliou am nag tuuti loo xam ne ak leeral la ma bëggoon koo leeral ci sama diggante ak sama bokki dongoy tërbiye yi ginnaaw bu ma leen nuyoo te ñaanal leen ba noppi yàlla sunu borom dafa dogaloon Cheikh Saliou Mbacké boole woon ma ak ñoom ñu àndin wu rafet woo xamante ni bii dan ko daan doxal muy lépp lu jëm ci liggéeyu kër sëñ Saliou bi yàlla sunu borom nag bi ñu demee ba Serigne Saliou ñibbi àjjana Serigne Cheikh Mbacké masam mi toogal ko fi la Serigne bi defoon nag da koo feddali waaye wàññiwu ci dara bàyyiwaat ñu ci bopp mbooloo mi lépp luy sunu kartan ñu daan ko ci def te luñ ci def lu mu ñàkk solo dana ko rafetlu réyal ko ba nga xamante ni bii day mel ni àgg na fu mu war a àgg fu ne sunu mbokki dongo yeetam lu ñu tële ak lu ñu lompoñ ak lu ñu gàtt ab dox bàyyi woon nañ ñu ci suturaal ñu yiiruñu aar ñu ba kenn mësunoo xamal dara kenn ci ñoom mësunoo fakkatal ci mboolem nag koy dongob Serigne Saliou ba ñu agsi nag ci jamono yoo xam ne li waral ñu ko ñuy leeral nii
mooy loolu ndax dafa mel ni xam moom ku ko def dootoo am kumpa waaye ku xamut ku ne nag mën ngaa am kumpa te ku am kumpa mën ngaa xalaate nu ne ñuy xamal mboolem kuy dongob Serigne Saliou ne Saliou Sall de moo dem ba yëg ci boppam ak wéradi yëg ci boppam ak néew kartan yëg ci boppam ne dem naa ba xel mi na mate woon ñawee ni sax wàññi ko am na ci yàlla dogal nag man maa leen yabaloon ne leen dem leen ngeen seeti tooli Xelkom ya jëwrin yëpp àndandoo dem seeti tool ya àgg nañ ba Daaru Salaam Maodo Murit dem nañ ba Lagan Xelkom bàyyiwuñ ca fenn bi yàlla dogalee nag loola am ba ñu dellu siwaat nag ma ne leen nañ daje fii ci kër sëñ Saliou gi bi nu fi dajee ñu leeral ma liñ jëlee ca tool ya lépp wax ma dat yi nga xam ne moom lañ xalaat ne buñ ci jàpp dana baax muy benn bi di 20 fan ak juróom benn ci weeru tubaab bii nu nekk beneen bi ci des ñu jàpp 3 fan ci weer weenu jëm biñ waxee ba noppi nag ma ne leen ginnaaw lépp leer ma nag nañ dem ci sëriñ ba waxe ko nii ngeen ko waxee lum ci ànd ak ñun rek ñu xam ne loola lañ war a def bi yàlla dogalee ñu dem sëriñ Abdou Ndiaye mii toog moo ko doon leeral ndax moo yoroon kaddu mbooloo mi naka jekk moom lañ ko joxoon moo leeral sëriñ bi lañ wëri woon leeral ko lañ fa gis leeral ko leen jàpp sëriñ bi wax nu ne kon nan ko jàpp ci 20 juróom benn ànd na ca loola man nag maa waxoon sëriñ Abdou Ndiaye mii ne ko waxal ma sëriñ bi ne ko dama koo soxla ba mu waxee ba noppi mu ne sëriñ bi Saliou Sall nee na daf laa soxla fi kaddu gi daanoo rek ñu nodd sëriñ bi ne kon de muxtaarum timis dafa gàtt kon dem leen julli ji ba ñëw bi ñu jullee ba ñëw yàlla dogal diir bu gàtt mu daal di nuy waat ne no bisimilah ak si leen bañ àggee mu ne ma kon bisimilah ma nuyu ko ba noppi ñaanal ko sakku ci moom it nag mu ñaanal ma xamal ko nag ne ko Mbàkke day yaram wi dafa xaw a dem ba dafa lompoñ ndax wéradi gi dafa yàgg ba àgg naa foo xamante ne bii day kartan gi moom mën a tut lu bari te jëwrin day man li ma ci xamoon man Saliou Sall danaan ñëw leen ñu dem waaye dem leen te ñëw jëwrin bu ko saxoo bu yàgg maanaam soox mën naa am te bëggumaa gàllankoor mbooloo mi ci dara sëriñ bi laay waxal de bëggumaa gàllankoor mbooloo mi ci dara ma bëggoon nag ginnaaw àgg naa foofa te ñii nga xamante ne bii ñoo nekk ci sama ginnaaw lépp lu nekkoon ci man de lu mu néew jàpp naa ne def naa ko ci ñoom kon képp koo xam ne xool nga ko ba joxoñ ko mbooloo mi jàpp naa ne dinañu ànd ak moom te dinañ wéyal liggéey bi ba mu noppee nag wax dëgg yàlla mu sant lool gërëm lool keroog la ma dal gëj na maa dal ci bi Serigne Saliou ñibbee ajjana muy samay rongoñ dal sama dënn ndax cant ga mu sant ak ngërëm la mu gërëm ak ñaan ya mu ñaan ba mu noppee nag mu wax ma ne ma doomu aadama 3 lay àndal ñoo ngi jéggulu nag xam naa yàggaay bi waaye nag mu ne ma doomi aadama nag 3 lan xam ci moom muy jëfe kartan bu jeexee ngay jëfeem xel bu jeexee nga jëfe xol ne ma nag yan bi moom yàgg na lool te diis na lool waaye mosoo fee yàq dara mbooloo mi mosuñu fee ñëw wala kenn jàmbat la te yow it mosoo fee ñëw jàmbat kenn wala mbooloo mi daal di sant bu baax a baax waaye nag dal di ne gees nag ne ma dooma ji joo xam ne day jàpp naa ne suñ ko jiitalee te jàppale ko fi mu war a yóbbu liggéey bi dana ko fa yóbbu muy Serigne Abdou Ndiaye mii toog dal may wax ne ma nag na nga ko jàpp muy sa doom lépp loo ko war a digal dee ko digal loo yaakaar ne dana fa jëme liggéey bi ci kanam dee ko wax ma fas yéene nag ginnaaw ba ma santee dongoy Serigne Saliou yi gërëm leen gërëm loo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem ndax fu ma amee ndam ci li ma Serigne Saliou tegoon amaat ndam ci li ma Serigne Cheikh Mbacke bàyyi woon ma wéelee ko yàlla ak seen jëmm yi la bu doon sama jëmm ju xeebu ji mënuma ci dara waaye lépp yéena lu ma mas a joxoñ lu mu dëng suturaan ngeen ma ba defe ko na ma ko bëggee woon ma am ñoo xamante ne bii nag dañ maan toogoon ci sama wet lépp lu ma soxla bu ma leen ko waxee muy guddi muy bëccëg duñ ne naaj na wala guddi na danañ ma jàppale ànd koog man def ko ba mu àgg foo xam ne sax fu kawe sama njort lay doon kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp
di ñaanal ñëpp it ci barke Serigne Saliou Mbacké ndax seenu doxin day dafa rafet lool ba àgg na ci lool te wóor na ma wóoral yàlla ne kanam la jëm ndax kër Serigne Saliou gii amul tànk ginnaaw kanam la am Serigne Cheikh it kenn ku ne xam na ne aw doxeenam amul tànk ginnaaw kanam la jëm moom dox jëm ci kanam la xam loolu moo waral nag ñu bañ a gàllankoor moroom yi ñëpp nañu xam ne man maa sakku man Saliou Sall mu yennil ma yan bi jox ko keneen mu wéyal bu kenn jàpp ne moom moo seetal boppam ba jàpp ne keneen dafay war a toog mu indi ko teg ko fi déedéet demewut noonu man maa sakku ngir sama kartan gu wàññiku mu teggil ma yan bi te teg ko keneen lu waay mën a wax ak fu waay mën a jëm ak lu waay mën a dégg lu dul lii ma wax nag li ma wax a wér ndax bi ma koy waxanteeg moom ñu baree ngi toog ci suñu ginnaaw di dégg la ñuy wax te man de jomb na maa wax man Saliou Sall mii ne lenn loo xam ne day waral lu amut te mu wóoru ma ne bu ëllëgee dinaa ko waxaat ndax dana laloo samam di joor bu ëllëgee te lu ma waxoon danaa ko waxaat kon lu may wax rek lu ne rek fas naa yéene dëgg lay doon mbir mi daal noonu la demee sëriñ bi maa sakku ci moom mu yennil ma sama bi yan ndax lompoñ gu yaram bi lompoñ seet keneen mu joxoñ ko ci mbooloo mi mu joxoñ sëñ Abdou Ndiaye mii ci loo xam ne commentaire amu ci dara amu ci diggante bu gàtt la mu wax la muy wax moo ma ne dooma gi joo xam ne day jàpp naa ne buñ ko tegee ci kanam te jàppale ko dana yóbbu liggéey bi man nag ndigal laa ca am fës naa ko yéenee jàppale kem ni ma ko digalee doonte mënuma ko juritam day danaa ko def muy sama doom ndax doomi deret dafa am waaye doomi xolit nag dafa am kon jàpp nañ ko muy sunu doomi xol fës nañ yéene lon ko mën a jàppale te yàlla rek tax fu ci sunu kattan àgg danañ ko def sunu xelet fu mu ci àgg bu soobee Serigne Saliou danañ ko def may ñaanit nag mboolem kuy dongob tërbiye bu Serigne Saliou na nga jàppale Serigne Abdou Ndiaye mi ci yan bi ndax mu mën a woyof toyu ci moom ndax Serigne bee ko fi teg te Serigne bi moom la Serigne Moustapha Gueye waxoon keroog rek bu sampoon bant sax ne nu xool leen bant bi dañ ko war ne jàkkate di ko xool rawatina nag bu sampee doomu aadama joo xamante ni bi kenn ku ne xam na ne li mu doon moom mat na ko ndax yàgg nañ ci yëf yi yàgg nañ ci liggéey bi ñu baree fanu ma ne xamee nan fa kon xam nañ ne sëriñ bi du def mukk lu mëtut a def kon lépp lu mu def lu mu mat a def la fas nañ ko yéene a jàppale daal tey ñaan képp kuy dongub Serigne Saliou na nga ko jàppale ci yanam bii ndax mu woyof toyu ci moom ba fa mu ko bëgg a àggale mu man ko faa àggale man day yéene naa ko man bés buy yenni ko ab yanam ak ci kum ko man di yenni koo mu dem ba àgg fii ma àgg ci mag àgg fa itam dem ba xëy na yaramam duutu ko man mu door koo yenni ko maa ngi ñaan daal ci barke Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne man aw ma lu dul moom ab yanam yal na woyof yal na am ndam ci barakata Seexuna Cheikh Saliou ñoo ngi koy ñaanal de ndam lu nu am ci diggante Serigne Saliou ak taawam bi muy Serigne Cheikh Mbacké moom Cheikh Saliou Abdou Ndiaye yal na nga am ndam lu ko ëpp ci barke Serigne Saliou Mbacké di leen ñaanal yéen ñëpp nag ci barakata Seexuna Cheikh Saliou min amul lu dul moom yal na saa borom guddal seeni fan yal na leen wéral yal na leen jox ay xéewal yoo xam ne yu yaatu yu doy sëkk lay doon allahumma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin wa sallim barke borom Touba Cheikh Saliou jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp te nuyu sunu mbokki taalibe yëpp ak fu ñu mën a fare di feddali nuyoo yeeg siyaar bi nag ci mboolem ko aju ci kër Cheikh Saliou Mbacké di ko ñaanal moom Cheikh Saliou Mbacké yal na ko yàlla yokk ay leer mboolem lu mu ko may lu mu bari ñu ngi koy ñaan mu fulaat ko ay junni dollil ko ca lam ko mayoon loola yomb na yàlla wa ma saalika alallaahi bi asiis ñu ngi nuyu bu baax nag tey siyaar bu baax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di ko ñaanal yàlla sunu borom sàmm ko aar ko te guddal aw fanam ba mu def kiimaan goo xam ne ñun ñëpp danañ ko seede moom day sunu borom bi tabaaraka wa taala daa yaatu lool te dundug doomu aadama gàtt lool léegi-léeg dana fay nit fay goo xam ni du xaj ci dundam moom mañ ko fay mën na koo bëtt jàll ci doomam mën na koo romb ba ci sëtam waaye wóor nañu wóoru yàlla ne sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mii fayuk sëñ Touba la xaala rabbi aw sihniya an askura nihmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa ana ahmala salihan tarda wa aslih lii fii surriyati moo waral léegi-léeg nga gis man gu yaatu wala kattan gu gudd fekk pàggute fi way juri la nii muy doxe day ku ko gis xam ne fàggute fuk sëñ Touba la walaysu ka sibli fii wasbin wasat watihi borom xam-xam bi dafa wax ni gaynde daal
mook doomi gaynde yam ci tëb ak song xam nga gaynde liñ koy ragale mooy daa gaaw daa mën a song te dafa mën a tëb doom ji nag li mu gën a compliqué mooy daa gën a woyof baay bi doom ji day gën a farlu ci tëb gën a farlu ci song moo tax man manuk sëñ Saliou li muy yaatu man manuk sëñ Seex gi li muy rëy ci biir man googa la ku ni sëñ Seex Ahmadou Mbacké jàll na ne liggéeyub sëñ Saliou fu ëpp fa mu ko fekkee woon nekkul wàññi dara ji sëñ Saliou waaye yokkal ko yanam la ñu ngi koy ñaanal bu wér leneen li ci des nag mooy sëñ Saliou Sall ñu ngi lay nuyu di la siyaar noonu nga ko waxee da lay amee noonu nga ko waxee la amee ñun de dañoo bokk ci ñi nga xam ni buñ déggee ndigal samxatan wa taaxatan samixnaa wa ataxnaa lañ ci am mooy buñ ko déggee danañ ko def li tax mooy dañoo xam sëriñ bi ni lépp lu muy digle xam na ko ka muy jëmale ndigal la tamit xam na lam man moo tax ñun li suñ mbirum bopp la ñuy tiit waaye lum ñu digal xel mu dal lañ ci am xam ne sotti na laata mu ñu koy digal loolu nag sant ci yàlla la ñuy def bu wér a wér ak fas yéene koo defee ñoom day li ñuy digle bëgg ñoo sonal taxut bëggal ñu gàcce taxut bëggal ñu ndam ak xéewal moo tax mu ñuy digal ndax buñ ko defee ba mu sotti day mel ne sunu jàmbaar la te ñun aw xott lañ ca moom moo ko def ba noppi dara jaale ñu ko kon sëñ Saliou Sall suñu yitte ju njëkk ñun ñëpp mooy day ñoo xam ne sëriñ bi ab yaram daa yaatu yar na sunuy maam yar sunuy baay yar na sunu maas yar sunuy rakk yor sunuy doom suñu yitte ju njëkk mooy li nga xam ne sëñ bi wax ju mu wax mos na ko cee boole mooy ñu ànd ndax doxal mbir da du yomb ci ñun du yomb ci sëriñ bi lu dul ak ànd dafa am yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa misaal yàquk seytaane mën nañ koo misaal bu dee ci jur lu mel ni ay xar yoo xam ne dañoo nekk ci àll seytaane day melokaanam da nga koy misaal lu mel ni till xam nga till bu bëggee lekk xar yu nekk ci àll ba nu muy def xam nga xar fu ñu dégg riiruk till wala yuuxoom dañuy dajaloo benn barab waaye till gi xam na ne buñ dajaloo du am ci ñoom pexe waaye day daw yuuxu pëndal tiital leen bu leen tiitalee nag la gën a néew doole mooy njëkk a beru mbata yaay njëkk a beru ñoom lay njëkk a lekk bu ñëwee yuuxuwaat xar ya gën a néew doole njëkk a beru ñoom lay gën a njëkk a lekk danañ dem ba lim ba ca des danañ xam ne ñoom li leen fi bàyyi pexe till liggéey ñëwagul waaye bu ñëwee di leen fa ba liñ jubloo wax mooy buñ seetee adduna bépp mbooloo mën a ña ca gën a bañuk ànd gën caa bañuk dimbalante mooy ña ca gën a gàtt xam-xam gën caa néew doole waaye nag damaa jàpp ni ñu gën a gàtt xam-xam gën a néew doole bu ñuy dimbalee ñoo gën a yeyoo dimbal te day yonente bi dañoo wax ne al muminu lil mumini kal bunyaan yasuddu ba'duhum ala ba'din xam nga jullit ak morom ji dañuy mel ni tabax day am suuf xeer fer ciment dëgg la bu nit ki jàppee ne dara la ci muy fepp suuf yi ba faxasu deñ du tee miir ba nekk fa kon ku jàpp ni mbooloo mi génn ci dana tax mu yàqu man ngaa jàppe comme fepp suuf yi dañ ci miir bi waaye ki jiite bu jàppee ne dara wàññiwu ci dara ba dindi ci miir ba mën naa am lay lor mën naa jaare ca birig ba deñ ba dugg ca lay lore gaa ñi ànd mënta ñàkk ngir yàlla jëmmi sëriñ bi nañ ànd ngir liñ bëgg ñu mën koo def bëggumaa wax jiitu liñ nar de ndax li sëñ bi bëgg képp la ñuy def te lépp lu ñuy def mag ñii bu soobee yàlla seeni xel la ñuy teg nii teew ko teg ko ci suñ kattan sukkandiku ci ndigalul sëriñ bi ngir wéyal ko waaye benn tiitaange amuñu ko ci ngir li tax mooy da am loo xam ne yàlla musalu ci yonent yi musalu ci sëriñ bi musalu ci kenn mooy léegi-léeg nga tiit wala nga jàq wala nit saaga la wala xas la wala dóor la yonent yee ko njëkkee sëriñ see ci topp ñun ñii mënuñu cee mucc xaaloo safihun li sarfi anhumoo basari xam nga sëñ Tuubaa lu tax ñenn ñu woon du nit fa muy gise da bokkut ak fa ñuy gise waaye dof liñ koy natte mooy la ngay dëgmal nit ki lum taq lum fagg bu dee li muy dëgmal njariñam mi ngi ci àddina ak alaxira jàppal nit a ngoog nit lum muus ak niveau bu mu mën a am ci xam-xam dëgmal lu xaraam li di ko lor àddina ak alaxira buñ ne nit la tamit ab dafa ngoog gaañi ku sëñ bi yar yun xalu minhu la war a doon waaye wala yun xalu ilayhi daa doon ku jag koo xam ni dañuy tibbe ci moom di jariñu waaye sëñ bi warta yar nit ba noppi ñuy tibbaat di ko mottileel danañ teg nos bu leer boo xam ne ci kàttanu yàlla man day lu ma nit woo ci téléphone du ma ci jël benn décision nangu naa ko ma xelal nag waaye lépp lu ñuy def day danañ ko indi ci benn laj na boo xam ne al idariya lay doon boo xam ne mag ñee koy séq lu war a am danañ ko xool ba xam ne war naa am ñu wéyale ko lu wurta am du wéy ci kàttanu yàlla loolu lañ ko fas yéene defee laay bi mu wax allazina qaala lahumu naas inna naasa xad jamahu lakum faxshawhum xam nga seytaane moom da ko wax ne seytaane saa boo jëmee ci lu baax
da la ciy tiital dafa sori dafa metti dafa bari coona waaw keroog xaswatu Uhud ña demoon doonuñu woon ay jullit képp bu doon ñañ fa rayoon ba ñañ fa jamoon taxoon nañu découragé deltu ginnaaw kon ñun ci lu ñuy dund seen fitwa seen njàmbaar gi seen ñime googu moo ñu indil noflaayu tey bii gaañi dama ni barke boo gis nit du ko dunde boo seetee ca faggu te fug way jural woon dañoo bëgg a faggul suñuy doom faggul suñuy sët loolu ñàkk a koy maye loolu képp la ñu sëriñ bi bëggal moo tax mu digal ñu lii mu ñu digal waaw alxasiyatu daanaka ñun niñ ko xamee ñun ñëpp ci arab lépp mooy ragal ci li nga xam ne mi ngi ci kanam xam nga alxuraan dani bu leen rey seeni doom xasiyata imlaaxin ngir ragal ni bu ngeen amee doom ëllëg du ngeen am lu ngeen ko dundale waaw fasaadahum imaana wa qaalu hasbunallahu wa ni'mal wakiil fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yansashum suu wa tabahu ridwanallah wallahu soo fadlin asim comme soo fadlin asim la nag baax lu ñuy wut la waaye li wér ba wér mooy mënta ñàkk ñu nos donga yi fu nit nekk jiite mbooloo ñu xam kooka mooy kan xam ci li muy yëngu ku liggéeyut defut dara wërta jiite mbooloo ñu xool ñem jiite nu mu toll dana may sëñ bi moo xam ñooña bu leen dee yan lu ñu àttan dana waral tamit ñooñu lépp lu ñu bëgg sëñ bi ñu delloo ko ci ñoom gis nga li ñuy àbbaani di ko jéggaani lépp a ngi ci ñun sëñ bi dañoo yar ci xam-xam yar ñu ci jom yar ñu ci liggéey boole ñoo mag ñoo xam ne ku ne mën naa yor ci ñoom adduna bi damaa jàpp nag ni bu ñu organisé woo balay ren di déwén danañ def kiimaan goo xam ne sëñ Seex ko waxoon wasalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbooloo mi fi teew ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara ngeen jaata di siyaara di yëkkati kàddu yoo xam ne maa ngi koy yëkkati ci sama mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi gannaaw kàddu yi Serigne Saliou Sall yu rafet yi tabarkàlla ak kàddu yi Serigne Abdou Ndiaye yii mu mel ni mbooloo mi kenn ku nekk dafa waroon a yëkkati ay kàddu yu cant jotali ko waaye bi ñu waxee loolu ñu mel ni ñun lañ ko sant ne nañ wax ci kàddu mbooloo mépp bala ñuy wax dara ne dañuy sant yàlla biñ bokkee ci mbooloo mii sant nañ ci yàlla bu baax a baax cant koo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem di ñaanal Serigne Saliou Mbacké yàlla di ko dolli ay leer rek te lépp lu mu koy dolli mu fulal ko ni mu koy fulal ni muy fulal Serigne Touba bi su màggal gi muy fulal Serigne Saliou ay mayam noonu yi ak lu ab jaam di yittewoo ci diggam ak borom yàlla na ko yàlla fulal Serigne Saliou yàggal Serigne Cheikh Mbacké mii ko fi wuutu ci sunu kanam dolli ko kattan ak mucc ci nooni lislaam yi moo ki rakkam ak magam Cheikh Mountakha Mbacké mi fi nekk Serigne Touba ba lii seen yéene ci liggéey Serigne Touba ñu jëf ko ba jëfe ci lu kawe njort te yàlla defal ñu dolli ñu tawfeex ànd ko ñoom ñi ngi yëg la ne gannaaw bu ngeen dégloo kaddu yi Serigne Saliou Sall yi ba noppi ak kaddu yi Serigne Abdou Ndiaye yi mbooloo mi nga xam ne ñoo topp ci jëwrin ñoo toppan ci jëwrin ji wàcc te ànd ak ñun ak kaddu yi bàyyi ko ci jëwriñ ji nga xam ne moom la Serigne Cheikh tabb muy Serigne Abdou Ndiaye mbooloo mi nee nañ gannaaw bu ñu déggee wax ji ba noppi qaalu samihna wa atana samhatan wa taahatan rek moo lañ fas yéene jëfe ndigalal Serigne bi ni mu ko bëggee sunu kem kattan sàkku ci ngërëmam te fas ko ci yéene am ci biir loolu ñiy wax ne Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne moom la Serigne Cheikh jiital man de yëg-yëg bi ma am mooy wax nañ fi léegi ne Serigne bi fii lañ ko mujjee gisee muy lu wér man ci ñi ko mujjee gis fii ci laa bokk waaye keroog bañ ko yóbbu ci këram gi mu nekk di ñu fa xaar ci àjjana am na ci mbooloo ma ñoo xam ne wax nañ ne bisub tey bu ñu waxoon ne Serigne Cheikh Mbacké moo toog fii bàyyam toog moo fi jóge tey moo fi toog kon kenn dootu jooy Serigne Saliou sëñ Abdou Ndiaye mii sëñ Cheikh jiital ci gannaaw Serigne Saliou noonu la demee ci liggéey bi fi Serigne Cheikh toll woon ci liggéeyal Serigne Saliou ak liggéey sëñ Touba sëñ Abdou Ndiaye mi foofa la jëlee liggéey bi ndax ci sun kanam la léppee naka jekk mi ngi woon ci liggéey bi sëñ Cheikh ko tudd ci ndigal Serigne Saliou ndax li muy doon ndigal Serigne Saliou ci bàyyam tubaarkàlla macha allah ci tànneef yi la bokkoon ba mu juddoo sëñ Cheikh tudd ko ba matee dal jàng bàyyam jox ko Serigne Saliou daaray xabaan la ñu fekk kere bañ ko fi indee ba waxtu reer jotee fi ko Serigne bi tëraloon ci pegg njowaan gi ba reer jotee dana ma demal yee gone gan googu mu ñëw reer booy bu fi mu toll nii xamuñ Abdou Ndiaye ci lii mu nekk nii kon lii lu ko dab ci yoonu la muy dem la sëñ Cheikh Mbacké waxoon rek
fas nañ yéene nekk ci kanam nit ñi duñu geestu duñu dang daayee luñ ku ñuy jot ñu ànd yow luñ ci jot ànd jàll ak moom na nga ko waxee woon rek loolu moom la ñuy séntu ci Abdou Ndiaye mii te rafet nañ njort ci ne buñ maasee topp ci gannaawam li sëriñ bi bëgg danañ ko mën a am kon ñu ngi ñaan yàlla ci barke bi Seexul Xadim yàlla nañu yàlla musal ci saytaane ak pexeem ak lépp lu yàq ak ànd ba ndigal li suñu borom waxoon ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu ñu mën koo jëfee ak li sëriñ Touba wax ne li sëriñ bi wax ne topp ndigal ci la ñu nangoo jëf yi fal isnu sartun fi xabuli sànni kon laa taf'alu shay'an bi xayri isni fal isnu sartun fi xabuli sànni kon loolu yàlla nañu yàlla sëriñ Touba Mbàkke dimbale ba ndigal li sëriñ bi joxe ñu mën koo jëfe ñun ñëpp ci daraja Seexul Xadim yàlla nañu yàlla dolli ndimbal ba lépp loo xamante ni nit mas na koo am ci topp ndigal kam war a topp la ko tàmmale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar ci sëñ Tuubaa mii ba jaar ci sëñ Saliou ba egg ci sëñ Cheikh mii lu ci waay mas a am ci ngëneel ci topp ak nangu ko yàlla ñu ko yàlla wërsëgal bañ egg foo xam ne dana kawee seen jot ci daraja Seexul Xadim ñi ngi sant bu wóor da rafet njot ci ne sëriñ bi li mu bëgg dana ko am ndax sëñ Cheikh yàgg na ko wax nee na lii ci pàgguteefal sëriñ Saliou Mbàkke la bokk ku yàlla dimbale nag ba boole ak sëriñ bi ngay dox ànd ak moom ba egg ci fii la war a nekk sa yitte dëgg mooy sax ci faw te fexe koo dendal mu ñëw fekk li ci te bañ caa génn yàlla na yàlla musal ci seytaane ak pexeem musal ñu ci nooni lislaam yi musal ñu ci noon ñi nga xam ne dañoo noonu ñi jóg di jëm ci lu baax yàlla na yàlla musal ci ñoom bañ egg jàmm ci daraja Seexul Xadim ñi ngi sant di gërëm mbokk yi li ngeen ma wax la woon dama cee lot waaye nag tubaarkàlla macha allah lii rek lañ ci mën a jot li xam nañ seen yéene fi mu toll mooy li ma njëkk a wax rek samihna wa atahna la ma cay dolli mooy xasida gi sëñ Tuubaa bindee woon tudde woon sifaatu saadixil muridi kenn ku nekk ñun na ci am benn saa su xëy jàngu ndax kuñ ci fekk mu toog ci barab ñu ne ko doom murid saadix mu mer waaye kon ku yor xasida gi di ko jàng di ko setantal lépp luy tee nga doon murid saadix da nga ko moy te yaakaar naa ku seet xasida gi di ko jëfe li sëñ bëgg dana am kon ñu ngi leen maa ngi koy dénk sama bopp di ko dénk suñu morom ñu bàyyi xel xasida googu rek sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatina santa xaw fa tiraar asayqu fii mahabbati sayx abad loolu am na ci ñun ñëpp waaye su moom titaalu amri yi moo jafe nañ ñaan yàlla mu saxal ñu ci loolee faw say ribat yàlla ñu ci yàlla si Tuubaa Mbàkke saxal ci barke Seexul Xadim saxal ci ndigal bàyyi tere ndax léegi ñu làq ngërëm yu kawe suñu jot jërë ngeen jëf ñu ngi sant bu baax jërë ngeen jëf